بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. What are you doing here? بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. الزكاة، وأقرض الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند. Assalamu alaikum wa rahmatullah mbok julliti mbok talibe yi groupe FGTV tay day def visite fi ci Touba Fall daare serigne Modou Bara Mbacke mom serigne Khadim Aouba digeenti mom kebemer wala tollu ci 9 km ba 10 km rek machallah ci xeyma nga gis serigne bi juma ju mag ji ngi taxawal fi ngir yalla ak yonent bi liggeer serigne Touba rek machallah ku ne xamna ni wa keur serigne Khadim Aouba ku len xam ci xam len ci alcorane xam len ci yarate xam len ci taxawal ay daara serigne Modou Bara nak machallah fete fi ci Touba nga gis dongay machallah at mu jot ay lim di fi mokale amna ñoo xamni ci tubarkala fi len jàngé ba tay ji ñu genn ci réew mi machallah fu ñu nekk fa tubarkala di taxaw ay taxaw yu am solo serigne baangi ni machallah serigne Modou Bara mom serigne Khadim Aouba fonk alquran lo machallah tubarkala daara ji nak ngeen gis ko day fexé ba tamit day wut bis yi nga xam ci jàngu muy alhamis ak aljuma dana fexé ba wutal len ko xam da len jox france nga gis xalé fi dolu ñu ngi len jox cours ni machallah kon fi bo fi ñëwé dang fi am alquran da nga am li nga daan ci école ba tamit dang ko fi am mu nekk daara jox machallah te li ci gëna yéme tamit serigne bi manana da kay def te yalla rek tax nga jëmm serigne touba amul kenn kuñ ci laaj deureum amna kuñ amul kenn kuñ ci laaj deureum ni mom ku mën di ñëw rek lim serigne bi lim soxla ci yow fexé ba def ci yow xam xam fexé ba def ci yow tarbiya fexé ba def ci yow diinul islam fexé ba ëlëk ci biir mo fa génné ku la gis daar lay naw serigne baangi ni machallah kon nak ñu ngi koy ñaanal mbacké mu yagg fi lool te wër tubarkala wa toubé tamit machallah am ci taxaway bu am solo ñoom tam sa soné ci li walu sétal daara jek taxaw bi lool lepp ñu ci am solo kon nak dañuy dëgtël ki nga xamne mo nekk serigne daara bi serigne moustapha amna kaad yu doon waxtaan ak mom ñu dëglu ko machallah Modou Bara fi ci toubé daara serigne Modou Bara ñu ngi taxaw ak ki nga xamne mo yor daara ji nekk jangal kat bi di serigne moustapha mbacké seen bi salam alaykum alaykum salam wa rahmatullah serigne bi ñing lay délo ziaré bu baakha baax ta di la ñaanal bu baakha baax ta di rafetlu taxaway bi tamit bu baakha baax daara ji nak mom ni muy doxé moy comme ni daara ju jaar yoon yépp di doxé rek non lay doxé ndax xalé buñ xeyé dañu jang seen bind fajar gi ñu tariko buñ taré seen bind ba nopi jang seen raxas ñent isip wala juroom isip ñu tariko ngone ñu jangat ñent isip ñu tariko mashallah dal xalé dal manam ni ñu jangé moy lepp luñu jang mu moko te luñu wessu tamit day moko lol ndax amna ci ko xamanteni dem rek la wacc te danaka mokal na te fukki isip lay tari te lolou xalé mom bu wacce ben non nak mëna jang fukki isip jang mu rafet la waaw xale wacc rek danaka bëgg mëna tarif ak isip waaw lu yéme la lu yéme la waaw kon buma doon def bilan ba bu ñëwé légui mu ngi tollu ci ñaati at ak ñaata xale nga fi mokala wala ñu wacc ah ba ma fi ñëwé ba légui nak mu ngi tollu ci manam juroomi at machallah wacce na fi lu mat juroom ñaari xale machallah mokalal fi lu mat ñatt machallah waye nak suñu yene mo ëpp na loolu alquran nak mo jafé go xamanteni comme non wa yalla waxé rek faqra'u ma tayassara minhu ndax xel yeb manam bokku ñi am amna ci ñoo xamanteni mën nañu jang robo amna ci ñoo xamne mën nañu jang sumun amna ñoo xamne mën nañu jang fukki bind amna ci ñoo xamne sax ñaari bind lañu jang ndax yalla mom mo sédalé nonu comme ni mi démé ci appareil rek non la démé ci xel yi waye nak yow mi jangale yow ya xol xale bu ci nek xelam fim tollu nga wacc ba tollu mom nga man ko jangal wax deug yalla fi dal dañ fi jangale di yar di len jangal ak talibe te moy lepp comme niko seigne touba di waxe rek xam xam mom lu mu beuri beuri ta andut ak ab yar danaka man la jeme ci ay ciona rek ak ay bakka.